asalaamaaleykum ñu ngi nuyu waa Petersen yëpp di nuyu aussi organe de presse yi nga xamante ne ni ñoo fi teew di nuyu opinion nationale et internationale di nuyu aussi suñu kilifa le ministre maire Alioune Ndoye maire commune Dakar Plateau. li nga xamante ne nii nag moo waral ndaje mi ci la ñuy ñëw bon man la Mame Mor Lo bokk ci délégué comité de gestion bi yor marché Petersen di nuyu aussi délégué yëpp sama naataango yi nga xamante ne ñoo bokk liggéey bi fañ déparé bi fii ñu yegg si nii ñëpp maa ngi leen di nuyu li waral ndaje mi nag. dafa am loo xamante ni aussi dañ ko bëgg a leeral parce que bu ñu xoolee marché bi ñu nekk nii tey di marché centre commercial Alioune Ndoye Petersen mu nekk marché boo xam ne marché bu bees la te bi nga xamante ne ni yàlla dogal na ñu commencé di ko ubbi dimanche bi passé. am ci quelques personnes yoo xamante ne ni dañoo jóg di manipuler di manœuvrer pour bëgg a politiser affaire bi te marché bi loolu taxut koo jóg moo tax ñun itam ñu bëgg ci indi leeral marché bi bu ñu xoolee rek fàttaliku 2018 la lakkoon bi muy lakk dafa am ñoo xam ne dañ fee nekkoon bi mu lakkee ba pare yàlla dogal monsieur le maire. am yéene na da koy defaraat ne xaar leen ma defaral leen bu paree ma delloo siwaat leen dañ koy tënk rek 2018 ba tey jii mu ngi nekkoon en cours yàlla dogal mu pare bi mu paree mu ne damay ciy delloo ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon mais ci biir loolu daf ci am ñoo xam ne dañuy jóg di manipuler wane ne marché la boo xam ne marchand ambulant yëpp. ci département Dakar bi ñoo ko war a bokk d'accord ñun amuñu dara lu ñuy siis kenn boddi wuñu kenn mais nag mbir mi comme dafa amoon fu mu déparé woon ba fu muy yegg si fii tey nañu continuer ci lancé boobu ñu nekkoon mooy que ne ñi fi nekkoon ñooy priorité balaa kenn di dugg defe naa ne loolu la maire waxoon te ñëpp d'accordoon nañu ci. beneen bi ci topp mooy que ne la maire ci boppam exemple bi mu joxe que ne dafa bëgg comme ni mu def ni commune yëpp roy ci moom ba mën a créer site yu mel nii man ci recaser marchand ambulant yi loolu defe naa ne bu dee maire moo am initiative boobu ñun suñu mbokk marchand ambulant yi defe naa ne ñun yéene boobu ñoo ci war a jiitu te it ci yéene boobu la ñu nekk. damay ñëw nag ci li may wax ci bi ñu ubbee marché bi parce que daf ci am ñoo xamante ne ni dañu naan ñoom ay responsable marchand ambulant lañu dinaa ci tudd ku ci mel ni Cheikh Gawane Wade nga xamante ni gis naa ne presque manipulation yëpp moo koy def te it mu nekk koo xamante ne ni tey boo ko laajoon ban marché la jiite wala taabalam ci ban marché la nekk munul la ko wax. donc dafa am yoo xamante ne ni nag aussi ñun ci suñu biir ñun ñoo koy régleel suñu bopp gi mooy que ne Sandaga ga nga xamante ne mosoon na fa nekk autant Sandaga seen bopp dajewoon nañu rencontré ak maire ne ko kooku nekk suñu responsable désigné ñi nga xamante ne ñooy seen responsable wax ko maire lu muy def ak waa Sandaga noonu la ko ñoom la koy defal lu muy def ak waa Petersen responsable Petersen yaa ngi fi mu ngi koy def ak ñoom bon yaakaar naa ne li ci des. coow mën na cee bañ a am manipulation mën na cee bañ a am jéem a politiser marché bi warut ci am aussi parce que marché la boo xamante ne importance bi fu ko nit nat romb na ko tey gis nañ état Sénégal décision yi mu jël ci secteur tablier yi
fii commune Dakar Plateau mën nañu wax ne commune bii rek moo ci am solution ci initiative bi nga xamante ne ni état Sénégal mu ngi ko jël pour wàllu territoire yi libre loolu aussi bon dañuy ñaan état Sénégal aussi mu gën ci dooleel la maire Alioune Ndoye parce que yàlla dogal na site bii tey am na leneen lu des lu nga xamante ne ni tey état Sénégal bu ko ci gënee jàppale gën ko ci accompagner bépp marchand ambulant bu nekk commune Dakar Plateau mën na dugg ci biir loolu aussi dañuy ñaan état Sénégal aussi mu jàppale ci la maire Alioune Ndoye mu mën a yeggali yéeneem boobu ci suñu secteur bi parce que li muy def nii kat Sénégal gi yëpp la koy defal parce que ku ne xam na ne tey marchand ambulant yi mën nañu wax ne mooy Sénégal ndax tey boo ñëwee Petersen tey département boo dugg ci Sénégal da nga fi fekk doomam commune boo dugg daanaka ci Sénégal doomam di nga ko fekk biir commune Dakar Plateau bon tey maire bi maireu Sénégal la te it comme yàlla dogal na mu am yéene bii na ko état bi gën ko ci jàppale parce que nag suñu njëriñ la ñun marchand ambulant yëpp fi may jeexalee nag pour tënk ko mooy que ne dañuy jaajëfal aussi responsable Petersen yi ñu àndaloon ci liggéey bi depuis yàgg na ba léegi di jaajëfal membre marché Petersen yëpp di jaajëfal également marchand ambulant fu waay mën a nekk ñi nekk ci coono yi aussi ñu ngi leen di massawu parce que ku ne xam na ne métti na mais li nga xamante ne nii mooy li ci ëpp solo rek mooy fi ma commencé woon laay ñëwaat ci marché bi ak coow li ko waral mënoon naa ñàkk parce que li nga xamante ni moo tax mënoon naa ñàkk mooy lii dafa bokk ci li téye économie Sénégal yaakaar naa ne waxuma la marchand ambulant mais ku dul marchand ambulant boo ñëwee dugg ci marché bi boo gisee réalisation bi sa xol war naa sedd parce que da ngay xam ne ki ko def aussi Sénégal gi gépp loo ko defal donc bon ñu ngi jaajëfal ñëpp di yemale kàddu yi foofu comme dañoo désigner quelques orateurs merci jërë ngeen jëf. waaw asalaamaaleykum waa Petersen waa Sénégal ñu ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi monsieur le ministre maire Alioune Ndoye di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam bu wér a wér ci Petersen di nuyu waa Petersen bu baax a baax nag ndax gannaaw yàlla bu li demee ba sotti ba am tey ci ñoom la ndax seen ak dal ak seen ak teey ak seen ak xam liñ bëgg ak xam fi ñu jëm yaakaar naa ne moo waral lii tey projet bu mel nii am ba egsi fii mu egsi tey ba yàlla dogal ñu toll ci di ko ubbi ba ubbi ko tey kon ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci jaajëfal bi ci des mooy di jaajëfal tamit monsieur le ministre maire Alioune Ndoye parce que lii nii mu def nii dafa rëy lool ci ndaw yi Petersen te yaakaar naa lii bu ko defee daf ko defal état bu Sénégal ndax lii mu def tey ñoom la waroon te it xam naa ne danañ ko ci gën a jàppale ndax ñoom lii rek moo leen tax a jóg mooy koo xam ni dana jël ndaw yi Sénégal teg leen ci bërëb teg leen ci condition yoo xam danañ fa mën a ne di daan seen doole di am lu ñu yóbbu seen kër ndax jàpp naa ne ku dégg état Sénégal ni muy communiqué da ngay xam ne ñii dafa bëgg ndaw ñi liggéey bëgg ndaw ñi jàpp ci dara lool nag yaakaar naa ne fekk nañ ci maire Alioune Ndoye kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax ñoom di ci jaajëfal ministre maire Alioune Ndoye tamit beneen bi ci des mooy comme ñi nga xam ne tey ñi ngi wër di wax ci turu marchand ambulant yi naan ñoo leen jiite marchand ambulant jiite ko du noonu du da ngay yor sa big rek ak sa fooy di wër bureau yi bëgg na da ngay jiite marchand ambulant ñun marchand ambulant yi ku ñu bëgg a jiite da ngay ñëw fi ñu nekk yor fi taabal niñ fi yoree suñ taabal di xëyandoog ñun di wàccandoog ñun di wax ñuy dégg ñuy wax ngay dégg waaye munoo di yor sa kay ak sa big rek di wër ay bureau naan maa jiite marchand ambulant yi ñun loolu doxuñ ci te loola xàmmee nañ ko bu baax ñuy ñaan autorité yëpp nag ak autorité bu mu mën a doon képp ku ñëwati ci yéen ne leen da ngeen ñëw jiite àndal ak ñoom ba ñëw ba ci ñem jiite ñoon leen ndax ñii moo leen jiite parce que loolu dafa yàq lu bëree bëri ci dëkk bi te ñun marchand ambulant du ku ñu neex rek muy ji ndax ay boroomi xam-xama fi ne ñu jàng ba yor seen i kayit ñoo fi ne ay dongay daara yoo xam dañoo jàng ba mokkal ñoo fi ne kon ñooñu ku leen di jiite da ngay nekk borom xam-xam comme ñoom boo leen gisee nag li ñuy liggéey ak lal ci taabal ak mbedd da nga leen di xeeb waaye boo ñëwee ba ci ñoom ba duggante ak ñoom da ngay xam ne ñii ay kilifa lañ te ay kilifa leen di jiite kon yéen autorités yi ñu ngi leen di bàyyiloo xel bu baax a baax a baax ku xam daal lu bëgg lu ñu nekkee ak ku ñuy jiite da ngay ñëw ba ci ñun ñu ngi jaajëfal bu baax a baax nag suñ président Mamor Lo
ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne am na ko ci marché bi depuis ba mu commencé ba tey wax dëgg yàlla mi ngi ci ànd ak monsieur le ministre maire Alioune Ndoye ci lépp loo xam ne nii rek jafe-jafe marché bi la mu taxaw ji kon jaadu na bu yàlla dogalee ba dem ba liggéey bi sotti ba toll fii mu toll moom it ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci sénégalais yëpp ñi ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm te sant nag marché Petersen gépp comme ni ñu ko wax amuñ seen ak fay ndax jiite ay ndaw dafa yombul ndaw ñoo xam ni nga jiite leen te ñu wóor na ñi nga jiite nii ñoo lépp xam-xam fop dàq laa jàng gën laa bëgg liggéey lépp lu ñu lay def loo xeek nañu xam ko ba pare kon ñooñu boo leen jiitee ba pare ñu nangu ko loola bu yëf yi demee ba sotti war nga leen a jaajëfal fu ngeen mën a ne kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant waa Sénégal yëpp waaw ngeen jërëjëf. Bonsoir, je m'appelle Yatma Seck. Je tiens à remercier tous qui sont ici présents ce soir pour cette cérémonie. Bon, je tiens à apporter des précisions par rapport à ce qui se dit de gauche à droite. Il y a des spéculations partout. Mais je tiens à vous confirmer que le marché Petersen, il y a eu des recensements qui ont été faits depuis 2018, ici sur ce même site-là. Et en plus, il y a encore eu des recensements qui ont été faits au niveau du mairie de Dakar Plateau. Donc, pour ceux qui pensent qu'il y a des problèmes ici, il n'en existe pas. Tous ceux qui ont été recensés ont commencé à recevoir leur contrat. Bien sûr que nous en sommes aux premières phases et ça reste encore d'autres phases. Les travaux qui ont été entamés, bon, ils sont à 3/4 de la finition des réalisations. Il en reste un tiers. Mais tous ceux qui pensent qu'il y a des problèmes au niveau du marché, il n'y en a pas. Il n'existe aucun problème ici. Tous ceux qui ont été recensés depuis 2018 et qui ont été confirmés par le maire, M. Alioune Ndoye, ont déjà commencé à recevoir leur contrat. Donc il y a un groupe de personnes qui sont en train de donner de mauvaises communications ou bien qui sont en train de manipuler la population pour dire que ce marché appartient à tous les ambulants de Dakar. Sur ce, tous ceux qui pensent que c'est le cas, ils n'ont qu'à aller se présenter devant le maire. Lui, il aura des précisions qu'il va leur apporter. Puisque depuis que ces travaux ont commencé, c'était en 2018, après de graves incidents qui ont ravagé le marché. Donc tu ne peux pas prétendre avoir une cantine alors que tu ne fais pas partie de ce site. N'est-ce pas? Donc il n'existe aucun problème ici. Tout se déroule correctement. Les contrats sont en train d'être distribués. Il y a des gens qui ont reçu leur contrat et d'autres sont en phase d'attente. C'est tout ce qui se passe ici. Merci beaucoup. Bonsoir, chère presse. Magamou Gueye, membre du collectif des marchands ambulants de Petersen. Mes premiers mots seront des mots de remerciement envers M. Alioune Ndoye, maire de la commune de Plateau, qui a réalisé le rêve des marchands ambulants, d'avoir réalisé ce beau marché qui est venu à l'heure. Actuellement, allez dans les communes du Sénégal, vous allez trouver là-bas des déguerpissements parce que les marchands ambulants qui étaient là-bas n'ont pas bénéficié d'un site tel qu'elle est. D'autres, ils n'ont pas bénéficié des cantines comme ça. Donc, avant de faire quoi que ce soit, nous devons remercier M. Alioune Ndoye. Parce que depuis 2018 jusqu'à nos jours, il n'a pas cessé de dire aux marchands ambulants que je vais construire un marché dédié aux marchands ambulants. Et ce qui est très important, M. Mamorlo est membre du collectif. Il est le président des délégués. Il est aussi il fait partie aussi du conseil municipal de M. Alioune Ndoye. Il travaille en collaboration avec M. Alioune Ndoye. Donc tout ce qui se passe dans le marché, dans la mairie, Mamorlo le maîtrise très bien. Pour éclaircir le deuxième point, il n'y a pas ici de magouille ou bien des zones d'ombre. Tout ce qui s'est passé dans la transparence. Tous ceux qui ont eu bénéficié des cantines ont été enquêtés, recensés depuis 2018 jusqu'à nos jours. Et les phases de procédure de distribution continuent. Donc, nous, marchands ambulants, nous devons nous collaborer pour soutenir M. Alioune Ndoye dans ses projets de développement, pour
le bien-être des marchands ambulants. Ceux qui n'ont pas bénéficié des cantines n'ont qu'à attendre et poursuivre la procédure de distribution et des enquêtes. Le point que je termine, de lancer une sensibilisation au niveau des marchands ambulants. Après avoir ouvert le marché, tous les marchands ambulants doivent venir occuper leurs cantines et céder la route et le passage aux piétons et aux voitures pour vraiment accompagner Alioune Ndoye dans ses politiques de développement. Ce que je vais terminer, nous marchands ambulants, nous devons donner la main pour accompagner M. Alioune Ndoye. Parce qu'il bénéficie les communes les plus difficiles du Sénégal. Petersen seulement, le site de Petersen seulement est difficile dans une commune. Donc Alioune Ndoye a fait beaucoup d'efforts pour satisfaire ces marchands ambulants. Je termine pour remercier vous, la presse, les membres du collectif, pour vraiment le message que tout le monde sache que il n'y a ni de zone d'ombre et de magouille. Nous vous remercions d'avoir vraiment venu assister. Merci beaucoup, monsieur le maire.